ngi woote bésum màggal ga waaju ko man na waaj te ñëw ndax sëriñ Tuuba ko xër la ci gan góor ak jigéen mag ak kii ndaw ñépp nag lan woo màggal si leen màggal Tuuba ga ñépp a ko miin góor ak jigéen mag ak kii ndaw ñépp lañu woo màggal si leen màggal Tuuba ga ñépp a ko miin 18 ci weeru safar mooy bis ba bis la bu rëy ci yàlla ak yonen baak Bamba teewe ko ren ku man ñëwal ku manul it jéemal ba foo mën a yem te xam ne bés ba ku cay góor-góorlu am ca lu duun bésum ngëneel la bu ànd ak jàmm bés la bu ni jaamoo ko sant ka berndeel gan ya ñam yu dagan. mbokki téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel ba léegi ñu ngi ci sur les traces de Cheikh Ahmadou Bamba di caravane bi nga xam ne moom la commission bioculture ak communication bu Magal Touba taxawal ñu ngi ci dëkk bi nga xam ne moom moo di Sine Demba Bouna barab bi nga xam ne moom moo nekk ci suñu ginnaaw moo di barabu maam Demba Bouna Sy mi nga xam ne mooy waajuru maam Ousmane Sy mi nga xam ne mooy waajuru Alaaji Malick kon ñu xam ne fii nga xam ne moo nekk suñu ginnaaw di barab bi fi lañ denc maamu Seydi El Hadji Malick Sy muy maam Demba Bouna Sy bërëb bi tamit fi lañ denc ki nga xam ne moo di soxna Mati Mbacke ndax soxna Mati Mbacke moom moo jur maam Ousmane Sy mi nga xam ne moom mooy waajuru Alhaji Malick Sy donc mu nekk dëkk boo xam ne dëkk bu fees del ak taarix la ci yoon wi ndax maam Maharam mi nga xam ne moom moo leen meññ ñoom ñëpp ndax maam Maharam ni ñu ko waxee sànq biñ nekkee ci dëkk bi nga xam ne moom moo di Mbacke Jolof maam Maharam moom moo jur maam Balla Issa jur Serigne Mamor Anta Sali mi nga xam ne moom moo jur Serigne Touba maam Maharam Mbacke moom tamit moom moo jur Ahmadou Farimata jur Mati Mbacke jur maam Ousmane Sy mi nga xam ne moom moo di waajuru Seydi El Hadji Malick Sy donc ki nga xam ne moom moo di maam Demba Bouna Sy moom lañ denc ci barab bi nga xam ne moom lañ moo nekk suñu ginnaaw donc ñu ñëw fi rek ci sur les traces de Cheikh Ahmadou Bamba ngir xeeñcuwaat ko waaye tamit fekk fi ñi nga xam ne ñoom ñoo di ak njabootam wala ay sëtam ñu waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne moom moo jëm ci ak dundam waaye tamit relation bi nga xam ne am na ci diggante famille bi ak waa kër Serigne Touba yi mu nekk relation boo xam ne relation bu ratax la donc mbokki téléspectateurs yi ñu ànd ak yéen ci découvrir li nga xam ne moom moo am ci dëkk bi nga xam ne moom moo di Sine Demba Bouna. Touba ngi woote bésum màggal ga waaju ko man na waaj te ñëw ndax Serigne Touba ko xër la ci gan góor ak jigéen mag ak kii ndaw ñépp nag lan woo màggal si leen màggal Touba ga ñépp a ko miin góor ak jigéen mag ak kii ndaw ñépp lañu woo màggal si leen màggal Touba ga ñépp a ko miin laa yasbiquunahu bil qawl wa hum bi amrihi ya'maluun bokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu ci noonu ko suñu borom waxee ci alquran noonu la yoonu murit tëddee mooy duñ jiitu sëriñ bi ci dara waaye buñ jotee ndigal duñ ci desal dara loolu kon mooy laa yasbiquunahu bil qawl wa hum bi amrihi yaamaluun ñu leen di nuyu indil leen nuyoo bu jógee ci kilifa gu tedd gi muy Cheikh Mouhamadul Mountakha xalifa général des Mourides mu am liggéey bu màgg bu mu yëkkati teg ko ci loxo yi Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu a Cheikh Abdoul Khadir Mbacke mu ànd ko ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacke ibnu Serigne Cheikh Gaynde Fatma ñu yëkkate liggéey boobu nag jiite ko ci loxoy Serigne Mouhamadou Mbacke Sy mu ànd ko ak Serigne Khady Jaxate ànd ko ak Serigne Fadlu Gala Silla ak Mouhamadul Fadil Sy mi ak sun bokki gaa yi nga xam ne journaliste yëpp ak waa presse bi ñu ànd di liggéeyal ci Ahmadou Bamba ci lislaam ji muy ñaari jéego
Cheikh Mouhamadul Bachir wax na ko sànq jéego yi mooy yan mooy feddalil si Ahmadou Bamba kóllëre lislaam gi doxoon ci digganteem ak mboolem kilifa yu mag yi nga xam ne ñoom la seqaloon réew mi bu ñaareel bi mooy gëstu jeexiti si Ahmadou Bamba lii mooy yoon wi ñu def ko ay at yu bari ba ren ñu war a ñëw fii ci Siin Demba diggante si Ahmadou Bamba ak waa Siheen muy Siin Demba bu ñu tuddee Siin Demba ku nekk dana xam niñ doxee digganteem ak Cheikh Sidi Hadji Malick Tafsir Demba bu ne si moom dëkk bii mooy waajuru maam Ousmane si mi waajuru Cheikh Sidi Hadji Malick te kon ku nekk xam na ne Tafsir Demba bu ne ba tey mooy waajuru Tafsir Makhtar Penda si mu meññ Serigne Mor Khary si ak Serigne Malick Bassine mi maami Serigne Mouhamadou Mbacké si mi tey kon ñu Serigne bi délégation bii la yëkkati andi ko muy dox jéego yii jéego yooyu nag mooy jéego yi feddali kóllëre nag alxuraan day wax ne wa awfu bi ahdillahi idha ahadtum wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha si Ahmadou Bamba nag mu bokkoon ci kóllëre yi mboolem mag yi réew mi yëpp si Ahmadou Bamba dafa amoon ak kóllëre gu yaatu ci ñoom du ma guddal damay bàyyi kii def waxtaan wi incha allah waaye ñu wax li tax a jóg liggéey bi mu bokk ci kóllëre googu di dox ba ci Cheikh Sidi Hadji Malick mu yónni woon ku ñuy wax alhaaji rawaan ngom ca Cheikh Ahmadou Bamba jox ko ay hadiya boole koog ay bayit bind sa ñaari bayit jox Cheikh Ahmadou Bamba ba ko Serigne Touba yëree xolam sedd ca guy mu wëlbati kayit wa bindaat ci ñaari bayit jox ko si rawaan ngom mu yor ko si Cheikh Sidi Hadji Malick mu ne ko hadiyatun mujibuha tilaabu mahabbatan ya ayyuhal xubaabu ñaari bayit yooyu la si Ahmadou Bamba la Cheikh Sidi Hadji Malick bind jox ko sëriñ bi bind damay bañ a guddal sëriñ bi tontu ci ñaari bayit benn mi ngi tàmbale ci jasaakumoo xayral jasal wahabu wa fii sifal widaadi laa tartaabu kon buumuk cofeel gu rëy googu doxoon diggante si Ahmadou Bamba ak Cheikh Sidi Hadji Malick ak Tafsir Makhtar Penda si moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha yëkkati ngir ñu bëgg ko soññal buumu kóllëre gu màgg googu mu bër koo jaaxe ci turu Serigne Mouhamadul Mansour mu jaarale ko ci buntu kër gu mag gi muy Serigne Mbaye Sy Mansour muy xalif général des Tidianes buumu kóllëre googu doxoon ci diggante si Ahmadou Bamba daal ak Cheikh Sidi Hadji Malick moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha ci liggéeyloo Cheikh Mouhamadul Bachir ak Cheikh Abdoul Ahad ci délégation bii nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mbacké si moo ko jiite ngir ñu feddali ko buumu kóllëre googu lii mooy yoon wi mooy wax ji kon damay bañ a guddal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. auzu billahi mina sheytaani rajim wala hawla wala quwwata illa billah alxaliy alazim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu jullit ak moroom ma nuyoo boobu ñu di ci jiital ki yàlla jiital ci jataay bi muy sëñ Mouhamadou Mbacké Sy ak ñi ci gannaaw ñu àndal ñëpp xëy na mënuma leen a lim waaye ñi mu àndal ñëpp am na ci ñu ma xam ñu ngi leen di wax bisimilah fii ci Siin Demba Bunna di seen dëkk yàlla dogal Serigne Mansour Sy moom lañ teg fii moom la ay magam teg fii mu wutu fi njabootu Seydou Hadji Malick Sy yaramam dafa sutaate mu nekk fële sow waaye rakam a ngi fi Mouhamadou Lamine Sy fekk ngeen fi Mouhamadou Lamine Sy fekk ngeen fi góor gu ñuy wax Amady Thiam muy magum jàkka ji sonn loolu wax dëgg ci jaamu yàlla gi muy toog ne ci gannaaw fekk ngeen fi Baye Abdou Kébé Alaaji Maas Gassama seen mbokk xam naa da ngeen a wax bu ngeen waxtaanee da ngeen déggoo yéen ak moom fekk ngeen fi ku ñuy wax Alaaji Basirou Sarr fekk ngeen fi Omar Seck fekk ngeen fi Baye Abdou Assis Kébé ak notable ñu bëri daal fekk ñu ngi ci jataay bi Mouhamadou Lamine Sy nag moo fi wóotu tey mag ñi ndax
am nay mag waaye nekkuñu fi waaye yàlla dogal na mooy imaamu ratib bi mooy bunt bi daal mi ngi fi toog bu jëlee kàddu dana parasanti wu dana leen wax li nga xam ne mooy siin fii alhamdulilah rabbil alamin ñi ngi sant yàlla bu baax di am mbégte bu baax ci yoon wi ndax yaakaar naa ku ne la sangul sabtaar la bëgg te affaire bi tabaski la da ngay am yàlla am la ca des kon nit bu ne la nañ jàngi alxuraan wala nañ defi lu baax yaakaar naa ne dala dugal ci cadre l'islam yàlla nañu yàlla doolee dimbale yàlla leen yàlla jàppale sëriñ bi sëñ Muntaxa li tax mu def lii moog yàlla rek ko xam waaye yàlla na yàlla defal ko ci lu koy jortam ci barke sëñ bi sëñ Mouhamadou Mbacke si ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax ñu ngi am mbégte bu baax ci sa yoon wi ñu ngi ñaan yàlla it yàlla la ci yàlla jàppale ci barke Mouhamed ñu ngi nuyu bu baax suñ bokk muy alaaji Cheikh Mbacke Joore suñ Cheikh Mbacke Joore la tabarkàlla alhamdulilah Jolof xam nañ ko wax dëgg yàlla damay wax ne bu gàmmoom ñëwee bu fekkoon ne wax dëgg moom waxamoon ni ñu koy waxee su tan amoon ngor suñuy gubal mbaam moo ci ëpp say Jolof moom wax dëgg yàlla sëndëm lu fi dara xewu jàmm ak xewala ca des lépp amul foo waay xewale gis nga ko dëkk bu mu mën a doon ak lu dëkk ruqi wax dëgg tubaarkàlla toogal na fi sëñ Tuubaa daal toogaay bu rafet wax dëgg yàlla nañu ko yàlla fayal ne yàlla guddal fanam maa ngi guddal ngeen baal maaq maa ngi balu ñëpp àq yàlla nañu yàlla boole baal man maay Moussa Ndiaye chef du village Sine xam naa la ci des sax jërul àgg foofu loolu rek doy na waaw maay Moussa Ndiaye laa tudd chef du village Sine Abdou man lañ dénk dëkk bi gannaaw yàlla sama baay lañ ko dénkoon mag ñi fi nekkoon suñu Abdou indi leen fi bi ñu ànd ak sama baay ba ñu fi jógee ñoom ñëpp seeni doom it feddali kóllëre gi jox ma dëkk bi lii moo waral ma nekk borom dëkk bi aousubillahi samiil alim min seytaan rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafi xalq sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa baxdu ayuha almustamiuna alkiram nu ayikum bi tahiyatil islam wa aqul assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu mbokk yi ginnaaw bi nu sante subhanahu wa taala di julli ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu gan ñi nga xam ne bàyyikoo nañ ci béréb bu tedd ba ñëw fii ci béréb bu tedd bii mu Sine Demba Bunna fekk fi nag sëriñ fekk fi ñi nga xam ne ñooy nekk ci dëkk bi wutu fi sëriñ Mansour si mi nga xam ne moo fi wutu mag ñi ñuy waxee ci làmmiñam di jottali nuyoo itam di nuyu sëriñ Cheikh Mbacke Jooreel Mbacke sëriñ Cheikh Jooreel Mbacke di ko sant bu baax ci taxawaayam di rafetlu itam yoon wi lool di nuyu itam sëriñ Moodu Mbacke si di sunu doomi baay ñu ngi koy siyaara di ko ndokkali ci yoon wu rafet wi ngeen dox di nuyu nag di waxee ci mag ñi nga xam ne ñoom ngeen fekk ci dëkk bi ku mel ni Baye Amady Thiam muy sunu magam jàkka di Bilal bi ak Baye Abdou Kébé ak ñu wax Omar Seck ak mboolem ñi nga xam ne daal ñu ngi ci jotaay bi mënuma lim ñëpp léegi sama xel mooy fatt ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di nuyu nag yéen journaliste yi di leen sant di leen gërëm ci seen taxawaay di leen wax ne ñëw ngeen ci dëkk boo xam ne mooy dëkk Maam Demba Bunna si yàlla dogal na gentoon na ñaari yoon ci li ñuy taarix wax wala ñett waaye ku tedd ki muy Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Malick moo ko dekkal indi fi rakkam bu ñuy wax Serigne Cheikh si bàyyi ko jëlee ko Tamaaka ànd ak rakkam bu ñuy wax Serigne Mokhtar si ci at mi ñuy wax 1983 bi ñëwee ñu ànd ak ay seeni njaboot ka ci mag muy Serigne Mansour si yàlla dogal ñu wettale Serigne Mansour ba yàlla indi coobareem ñu dawlu Serigne Mansour nekkee li fi yàlla na fi yàgg lool ak i rakkam ak mboolem waa dëkk bi yëpp di leen wax ne ci 1983 ci la Baye El Hadj Abdoul Aziz indi Serigne Cheikh ak rakkam bi ñu génnee àddina nag Serigne Mansour moo fi nekk dëkk bi ngeen ñëw nag
maam Demba Bunna fi la tëdd ay maam Ousmane itam bàyyi Seexul Xaaji Malik fi la tëdd maam Demba di maam yi Seexul Xaaji Malik di bàyyi maam Ousmane moom yore itam di maam Ousmane soxna Mati Mbàkke mooy way juróom wu jigéen maam Demba mooy way juróom wu góor mel ni maam Demba Bunna nag amoon na juróomi doomi góor ci li gën a siiw ay am na ba juróom benn waaye juróomi ñoo gën a siiw am na ku ñuy wax Ahmadou Sy am na ku ñuy wax maam Ousmane Sy Ahmadou Sy ak maam Ousmane Sy ñoo bokk ndey ak baay am na ku ñuy wax maam Mokhtar Pend Sy ca Siin gële Siin Bamuka am na ku ñuy wax tam Abdou Khoudia Camara moo jur Seer Kodd mu jur ba Alaaji Basiru bi ci Madina Jolof am na ku ñuy wax maam Njega Fatim Sy yàlla dogal na xare la doon def ci Louga yàlla dogal def na ay xare ci ñeent fukki at añ na ci Màkka mokkal na ci alquran def na ci li mu war a def lépp ñeent fukki at yi yoon wi mu daanoo xare nag tëdd nag gane borom wuy ji boromam ba muy dem wax nañ ne nee na maa ngi dem waaye du ma ñëw ma Njega Fatim moomu nag mooy way yuru Mama Diop jur Serigne Cheikh Kanni mi jur Serigne Mansour Sy jur ma man mi wax ak yéen mu mel ni itam moo jur ku ñuy wax Maas Mberle am na ñu ne am na doom waaye doom jigéen la amul doom ju góor kon mu mel ni maam Demba Bunna amoon na juróom-benni doom yu góor am na ko ni maam Ahmadou Sy moo jur maam Mor Khoudia Sy jur Serigne Moustapha Sy bi nga xam ne mooy way burdu bu gàmmu bu burdu bi accès mu mel ni kon daal ci gàttal waxtu yi dafa gàtt te waxtu yu jot na kon ñu ngi tënk foofu rek di rafetlu seen jotaay bi di rafetlu itam ñëw gi di ñaan yàlla li ngeen ko doxee ak ni ngeen ko sumbee yàlla na yàlla àggale ko te lépp di jàmm yàlla na ci yàlla def yiw yàlla na yàlla kese itam nag fa tabaarakallaahu ñuy kontaan di nuyu Serigne Cheikh Jooreel bu Mbàkke bu baax comme ni ko chef du village waxee Moussa Ndiaye mbokk la mu baax ku taxawu lislaam bi la ku bàyyi xel liggéeyal yàlla la kon ñu ngi koy jaajëfal di ko sant di rafetlu itam yoon wi du nuyu sunu mbokk mi nag muy suñ Moodu Mbàkke si damay dégg sa Baye Mor Binti si sama mag muy wax moom taxawaayam ak bëgg lu baaxam yoon suñ Tuubaa loolu nag ñu ko ciy jaajëfal ndax itam maam Serigne Touba ak maam Seydou Hadj Malick benn lañ kon fu ci waay yëngu rek wa tabaarakallaa yaa ngi def lu rafet ndax ñoom ñëpp islaam a leen ñor moo leen meññ kon ñu ngi jaajëfal ñëpp di wax daal jaalana allahu wa iyaakum min allasina yastamiuna alqawla fa yattabiuna ahsanahu ulaika allasina ahdahum allah wa ulaika umu ulul albab wasalaamu aleykum wa rahmatullah